ginnaaw Serigne Touba kon Serigne Touba nañ def la Serigne Fall waxoon nañ na ko nikk na ko nankutum na ko katiyiw na ko taraw liis yi jaloore ku sañoon muy salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV ñoo ngi leen di nuyu te di am mbégte ak kontante ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun gis nañu topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp seen télévision Touba Mbella TV télé askan wi noo ngi leen di wax rek ngeen gën a topp télévision bi ngeen di gën a abonné wu te partagé vidéo bi te koy liké di leen ñu woon seen mbégte ci commentaire yi jamono bu nekk noo ngi bàyyi xel commentaire yi bu ngeen ci amee question lépp ñoo ngi koy topp incha allah mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon jamono bu nekk seen télévision Touba Mbella TV taxaw temm ci di leen defal ay jàngat waaye taxaw temm di leen andil ay information yu wér te wóor yoo xam ne fu leer lañ koy jëlee bala ñu ko tabal fii ci télévision Touba Mbella TV xam ngeen ne niñ leen ko waxee woon tey nag ñu jàkkaarloo ak kenn ci ñi nga xam ne fii la ñu nekk ci biir télé bi DC bu Touba Mbella TV di soldaaru Serigne Touba ñu fas yéene séq ak moom waxtaanu gàtt woo xam ne dafay jëm ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci réew mi xam ngeen ne ginnaaw bi nga xamee ne président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal na jox na postu kenn ci ñi nga xam ne ñaawaloon na démbam muy Samba Ndiaye xam ngeen ne ginnaaw loolu patriotes yi ñu bari jóg nañu di gaas am aw naqar ci li nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko waaye xam ngeen ne ginnaaw loolu it démb yëkkati na ay kaddu moom président jàkkaarloo ak askan wi même tontu na ci li nga xam ne loolu la askan wi mer ba tax ñu yëkkati seen kaddu di joxe seen ay message bi nga xamee ne loolu jàll na it gis ngeen premier ministre Ousmane Sonko def benn titre ci page Facebook am di dalalaat xeli patriotes yi waaye di leen soññaat waaye di leen fàttaliwaat élection yi nga xam ne moom la ñu jub muy élection yi nga xam ne mi nga war a am 17 novembre incha allah di élection député yi ñun doomi réewu Sénégal yi war a tànn ñi nga xam ne ñoo leen war a nekkal fële ca assemblée nationale mbokk yi tey ñu jàkkaarloo ak soldaar ginnaaw biñ ko nuyoo mu nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo topp seen télévision Touba Mbella TV ñu séq ak moom ay kàddu yu gàtt soldaaru Serigne Touba noo ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Cheikh maa ngi lay delloo nuyoo bi di la siyaare bu baax di la joxaat sa wàccuwaay di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi topp Touba Mbella TV di télé bu mag bi di télé askan wi. di siyaare baax Pa Ousmane Ba mi nga xam ni moom it mi ngi liggéey am solo ci Touba Mbella TV waaye noonu la ñuy siyaare Mass Média mi ngi nekk ba Ndar moom it nekk foofu di liggéey am solo di siyaare mboolem nag ñi nga xam ne ñu ngi topp bu baax a baax leen wax rek télé baa ngi noonu seen télé askan bi la kon nañ ko topp bu baax a baax te di ko may doole di ko dooleel mooy tax moom fi ñu war a àgg ñu yegg fa ginnaaw loolu ñu nuyu suñu sang ba suñu yaakaar ci Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Mahmoudan di ko ñaan fanu gudd lool bu ànd ak yaram jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. jërëjëf soldat ci nuyoo bu am solo boobu mbokk yi ñu ngi lay teewlu fii ci télévision Touba Mbella TV soldat ñu fas yéene seex ak yow xam naa sunu point bu njëkk ñi nga xam ne ñoo topp seen télévision Touba Mbella TV ñi ngi ñuy laaj ñu posé la question diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye Diakhar Faye nga xam ne seen diggante bu yàgg la ba tey Ousmane Sonko tabboon ki nga xam ne mooy Diomaye Faye ngir mu nekk président de la république sunu borom dogal loolu seen diggante ñoom ñaar nan nga ko gisee soldat. jërëjëf Serigne Cheikh loolu moom ànd la boo xam ne day àndu gor àndu jullit xaqan sax ndax ay nit bu fekkee dañu nekk ndaw bokk ay liggéey yu bëri ñu ànd ñu bokk di ko def yàlla boole leen ñu ànd di dem ak ñëw parce que impôt domaine ñoom ñaar ñoo fa nekkoon te yaakaar naa ñu liggéey am solo. kon liggéey boobu leen yàlla boolee ñu dem ba nekk ay xarit te xarit dañ naan xarit dina gën doomi ndey mais dama gis ne Ousmane Sonko ak Diomaye Faye seen ànd dafa romb xarit dama ne ñoom ay doomi ndey lañ ndax boo gisee ñoom ñaar seen doxin parce que maa ngi boo dégloo Diomaye Faye nee na Ousmane Sonko amut lu muy ñëw di ma ko wax ndax lépp lu mu ko wax rek gëm na ko parce que xam na ne moom Sonko lépp lu nekku ci moom du ko wax Diomaye Faye kon loolu ànd bu dëggu la ndax bu fekkoon bu Diomaye Faye waxee tey suba mu weddi ko kon Ousmane Sonko bu waxee yéen wax du ko gëm mais bu fekkoon ne Sonko bu waxoon tey lenn bu soo mu génn ca kon Diomaye Faye ñàkk fayda di gëm Ousmane Sonko ci lu dëgg kon donc dañuy ñaar ñu ànd te dëggu ànd bu dëggu nag dafa jafe parce que li tax mu jafe mooy ay nit dañuy ànd
sama classe gi ñoom duñu xool ni ñi yàlla leen boole ñu war a ànd déedéet saa su nekk ñi nga xool ni kii lii tax mu ànd ak moom wala laa tax mu ànd ak moom fekk na suñu borom moo leen boole ñoom ñaar ñu war a ànd parce que ku dem ba tuddee nit doom loolu lu gën a rëy ci àdduna lu gën koo kawe parce que deret dafa fort nga jël su doom tudde ko nit kooku dèjà yow da nga jàpp ne même boo ko gisul sax da ngay xam ne doom jooju moom da koy remplacer ci sa kanam kon ànd Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ànd gor la ak ànd julit xaqan kon loolu mooy li leen boole nag yàlla bu mu leen tàggale parce que yàlla moo leen boole kon yàlla bu leen yàlla tàggal nañu ànd ba faaw rek ci liñ bëgg ñu di ko am. jërëjëf Soldar xam naa foofu la ñuy jaaral dugal beneen question day mel ni mbokk yi ñu ngi koy laaj ñi nga xam ne ñooy xaar diggante Diomaye ak président Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko ñu bari ñi nga xaar seen diggante mu yàqu. Man de gëm naa ne loolu du am ñi koy xaar man gëm naa ne loolu dam bu fekkee ni parce que Ousmane Sonko li mu wax ni moom la dund ak Bassirou Diomaye Faye àdduna mu leen a tàqali te it Diomaye Faye li mu wax ne moom la dund ak Ousmane Sonko àdduna mu leen a tàqali te àdduna mooy lii ñu nekk nii affaire nguur te nguur day jeex mais àndu jullit xàqam du jeex parce que nguur nag day jeex moom bu fekkee nguur gi leen boole bu nguur gi amee problème mën nañoo tàqali ko mais ñi ma gis ni ñoom ñaar àdduna mënu leen a jaxase ba ñoom ñaar ñu tàqali ko man sama gis-gis bopp nag parce que yàlla rek moo xam mais li ma gis seen ànd yi ñu ma gis ñoom dëgg ñu dëgg ak joxante loxo gi ñu joxante loxo man gëm naa ne waxe kese mënu leen a tàqali. jërëjëf Soldar mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV ba tey ñoo ngi jàkkaaroo ak DC Soldaru Serigne Touba borom Kër Bamba Imo Kër Bamba Deko ASS Soldar xam naa day mel ni comme que yaa ngi topp lii di télévision Touba Mbella TV ni nga gis li ciy jaar xam ngeen ne fan yii passé Soldar ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na kum tabboon ku ñuy wax Omar Diagne loolu andi woon na am riir fii ci Sénégal tey jii mu tabbaat koo xam ne moom la ñuy wax Samba Ndiaye loolu it andaat am riir nan nga gisee Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabb yooyu nga xam ne mi ngi koy tabb ay nit di leen jox ay poste te nit ñi di ko kaas ndax jóge na ci Omar Diagne murit di ko kaas ak ñu baree bare ci Sénégal kilifa diine di ko kaas tey mu tabbaat koo xam ne moom la ñuy wax Samba Ndiaye patriote yëpp ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Ousmane Sonko ñu jóg di kaas loolu nan nga gisee Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci loolu. waaw jërëjëf sëñ Cheikh Bassirou Diomaye Diakhar Faye de mu ngi tabb waaye man fi may jëkk sama première question bi nga posé mooy ki nga xamante ne si mooy Omar Diagne Omar Diagne moom xamul luñ ko mën a fal ak fuñ ko mën a fale ak poste ba mu yor maanaam mais Omar Diagne ci boppam même bu fekkoonte ne si tey Bassirou Diomaye Faye mi ngi déglu kaddu yi nit ñi di wax ci comment dirais kii Omar Diagne dana am nu mu def ak moom parce que Omar Diagne nit la koo xam ni day taxal Omar Diagne ba ma ko xamee ak tey wala ba ma ko déggee ak tey mosu ko maa dégg Omar Diagne wax ci diine l'islam wala mu wax ci jullit yi loo xamante ni day bokk ak ñoom benn place bu ñu jëm ndax ku toll na si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ku toll na maam Alhaaji Malick Si mag ñu baax ñooñu nga xam ne tey li ñu liggéey ci Serigne Touba li ñu liggéey ci àdduna bi tey bu Sénégal amee jàmm rek nañ ko sant mag ñu baax ñooñu maanaam suñu indépendance ñooñu ko may kon tey ñun war naa xalaat naan xasida Serigne Touba yi war nañ koo càmbaraat wax jooju dafa garaaw wax ju garaaw la Omar Diagne wax te Omar Diagne moom bu doon ab gor la mbaa mu am xam-xam Omar Diagne daa war a démission parce que Omar Diagne même bu ko Bassirou Diomaye Faye waxul dara dàqu ko sax moo daa war a dàq boobu parce que jullit yi bëggatuñ ko murid rawat na murid Serigne Touba yi ñun bëggatuñ Omar Diagne moom maanaam sama question boobu moom question bu ma neex la ndax Omar Diagne man damaa xamul Omar Diagne lan lay def ci nguur gi ba tey Omar Diagne dañ ko war a dàq même buñ ko dàqu daa dàq boppam te xam ne murid yi banañ ko jullit yi banañ ko jullit yee ko jëkk a bàyyi jullit yëpp bàyyi nañu Omar Diagne parce que tax ñu bàyyi ko mooy dafa laal suñu pas-pas bu nee suñu mag ñu mbaax ñi fi nekkoon liñ bind nangam jumaay Touba dafa am fa waa léegi moom nañ ko jàpp loxo mu ñëw ba ci jumaay Touba mu ne ñu koñ bii la nekk ak koñ bii su boobaa ñu xam ne li mu wax dëgg la mais Omar Diagne tant que deful loolu moom ñun duñu tàqale ko moom duñ ko bàyyi te clamé nañ ko Serigne Touba nag ba yow ma xam duñ ko bàyyi moom. jërëjëf Soldar xam naa foofu buñ fi yàggee émission bi sax mën naa yàqu ndax ku xam Soldaru Serigne Touba xam digganteem ak Serigne Touba xam digganteem ak Cheikh Massamba Mbacké la Zanba xam digganteem ak Serigne Mahmadan Diobbe xam digganteem ak sangam mu tedd bi yàlla na fi suñu borom yàggal lool Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmadan jàmbaari Serigne Touba ji xam naa kon bu ñu yàggee foofu rek mën naa yàq émission bi Soldar Samba Ndiaye mi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye tabb na ko
patriote yu bari jóg am ci aw naqar ak lu leen metti ngir ne démbam lañu rafetluwut ay saaga yoo xam ne daan na ko def ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne daan na ko yëkkati ay wax yu ñaaw yoo xam ne daan na ko yëkkati di ko teg ci surtout ci Ousmane Sonko jamono bi nga xamee ne Ousmane Sonko jàkkaaroon na ak Macky Sall ci seen xeex boobu Samba Ndiaye am position bu mu taxee woon nekkoon ci nguur gi. jërëjëf sëñ Cheikh Samba Ndiaye moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ci démb waaye nam waxee rek noonu rek la mën a waxee ndax dafa boole njaboote ñëpp moom mënut a far fii di far fee mënul jël kii xëcc kii taf kee déedéet maanaam mënul jekk saa yi ni man kat ànd moo nag diw dama koy boddi ndax fii moom mooy njaboote mboolem dëkk kuy dund Sénégal bépp sénégalais moo la njaboote kon moom noonu la mën a waxee waaye Samba Ndiaye moom war na am ngoru xam ni man ñii ma doon wax daaw démb lii tey waruma am ñàkk jom ak ñu di àndaat ak ñoom ci nii moom mu war a am ngoru jooju ba ca des mooy Ousmane Sonko moom lépp lu ko waaye ma sa wax dafa taxaw daal ni man lu mu waaye defoon baal naa la loolu jëfu jullit la waaye ki nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy patriote yi am nañ plein droit ci li ñuy def nii parce que li tax nag mooy ñoom ñoo doon xeex de ñoo doon xeex kon xeex bi dañ ko xeex ba muy si fii Samba Ndiaye toogoon ca barabam di xeex Ousmane Sonko di xeex Diomaye Faye kon ñoom bu ñu ñëwee ne dañoo fal Samba Ndiaye am nañ plein droit taxaw ne Samba Ndiaye duñ ko fal te Samba Ndiaye même bu fekkee ne Diomaye dàq ko wala mënu koo dàq ndax am na kersa gi sax moom war naa am jëm moom mu démission parce que bu dara xewul moom daa démission Samba Ndiaye wala dugg ci nguuru Diomaye Faye parce que même bu fekkente ni si nii dañ koo fal gi ñu ko fal moom xam na la mu daan liggéey avant Diomaye Faye taxaw xam na fu mu féetoon avant Sonko di nekk premier ministre kon lan ko doon wax est-ce que vidéo yooyu noonu moom toog na càmbaraat vidéo yi déglu ko bu baax ni man lii laa doon wax Ousmane Sonko lii laa doon wax Diomaye Faye mais tey ma dugg ci seen nguur est-ce que loolu raisonnable na moom war na am jëm xalaatat moom mu xalaat boppam bu baax a baax Samba Ndiaye démissionnaire Samba Ndiaye amoo fii place. jërëjëf Samba Ndiaye démissionnel Samba Ndiaye état bi amoo ci place loolu la soldaaru Serigne Touba wax mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV xam ngeen ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko soldaar waxee comme que moo askano moo boot moo yilif mbooleem sénégalais yi sunu borom noonu rek la mën a doxee noonu rek la mën a waxee waaye bi loolu amee nag soldaar ay minutes yu nii lañ ci teg premier ministre Ousmane Sonko daal di def benn titre ci page Facebook am yëkkati ay kàddu di ci dalal patriotes yi di leen xamal ne ñun lañ doon xeex démb moom la ñuy xeex tey jub ak jubal ak jubbanti rek la ñu woote sunu état bi danañ ci woo ñëpp waaye képp koo xam ne na nga lekk alal askan wi kooku dañ ko tëjal sunuy bunt waaye képp koo xam ne daa taxawoon doon wax ay kàddu yu ñaaw daan saaga wala muy génn ay kàddu yu ñaaw ci aw làmmañam kooku it danañ ko tëjal sunu ay bunt loolu la Ousmane Sonko titré ci page Facebook am soldat nan nga déggee nan nga jàngate kàddu yooyu nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko waaye jëmee ko ci patriote yi. waaw jërëjëf sëñ Cheikh Ousmane Sonko li mu def loolu mooy yëfu responsable parce que patriote yëpp dañuy toog di déglu Ousmane Sonko kon bu jafe-jafe amee dëkk bi riir coow li bëri moom war na génn dalal leen xamal leen lañ àndoon di ko def démb ànd ko di ko def ba tey loolu la ñuy continuer ba faaw te loolu mooy li ko war loolu mu def mooy yoon bi mu ko defee nag porteur yi am na ci ñoo xam ne macha allah ñu ngi ne teg am na ñoo xam ne ñu ngi wax ba tey waaye dama jàpp ni kenn ku nekk rek fi ne nii yaa ngi déglu wax Ousmane Sonko jooju ndaxte lañ ko doon toppee démb ak barki démb gëm naan dara dañu ci te dara du ci changé parce que lam leen waxoon nit nag moo tax ñu sañ a génn kaas parce que da leen woon ci dëggal jubal jubanti comme ci loolu la leen woowoon nag loolee buñ gisee loo xam ne bokk ci woon buñ ko ci dugalee danañ daw génn ni ko lii ngeen ci dugal bokk ci woon kon tax ngeen dugal ko kon muy Samba Ndiaye kon liñ def am nañ ci plein droit pour def ko ba ci def mooy Ousmane Sonko li ma wértu woon mooy ñoom xam nañ ni Ousmane Sonko képp koo xam ni dangaa taqal mbaa nga taq mbaa ngay doon yàq mbaa ngay yàqkat Ousmane Sonko du la téye li ma yaakaar boobu loolu moo am parce que loolu la woote kon li mu woote nag gëm nañ ni loolu mu woote rek loolu mooy dëgg kon Ousmane Sonko peut-être yëpp ñu ngi toogaat di la déglu pour yow nga jël say responsabilité ci kii nga xam ne mooy Samba Ndiaye Samba Ndiaye kat nit la koo xam ni ànd naag Ablaye Wade di xeex Macky Sall ba Ablaye Wade daanu mu ànd ak Macky Sall di xeex Ousmane di xeex Bassirou Diomaye Faye
ba Abdoulaye ba Macky Sall daanu comme mu ñëw bu nag dawee ñëw tafu ci yéen ma ne sa noonu démb bu la bëggee tey am pexeem moo jubu waa bu jubul ndox ci yow foofu la dañuy wàccee suñu kàddu Serigne Cheikh. jërëjëf mbokk yi topp seen télévision Touba Mbéréé TV xam ngeen ne ñoo ngi jàkkaarloo ak soldaar di DC bu Touba Mbéréé TV ni ma leen ko waxee borom Kër Bamba Imo Kër Bamba Imo mi ngi dox ci lépp loo xam ne terrain la wala nga bëgg suuf fii ci Sénégal wala nga bëgg appartement wala locataire jokkool ak soldaaru Serigne Touba bi bu fekkee ne nga bëgg da nga am événementiel lu mel ni màggal wala gàmmu wala nga am ceet wala ngénte jokkoo leen ak soldaaru Serigne Touba bi mooy borom Kër Bamba déco ay décor yu taaru te am solo ay bâche yu mucc ayib waaye su fekkee na nga amee it bëgg gardenage jokkool ak moom ci 77 339 88 55 soldaar bala ñu la bàyyi man nag am na question boo xam ne maa la koy posé ginnaaw bi nga xamee ne le 7 bi passé Ousmane Sonko dajale na mbooloo mu bari fële ca Dakar Arena yaakaar naa ñu bari gis nañ ko mbooloo moom nga xam ne Ousmane Sonko dajale na ko waaye wax gi mu wax ne moom Ousmane Sonko campagne bi ñu jub du jël xaalisu askan wi di ko def ci campagne di ci jënd ay essence nee na du jël seen xaalis du yor oto état bi waaye lépp ñoom ñoo koy génne seen bopp ba tax mu woote fële ca Dakar Arena dajale fa mbooloo waxit ne képp kuy ñëw na nga àndaale ñaari téeméer yooyu mooy nekk li nga xam ne moom ngay joxe ci campagne bi nan nga gisee taxawaayu Ousmane Sonko bii nga xam ne taxaw na ko jamono bii ci réew mi di def lu kenn mësul def di woote lu kenn mësul woote ba noppi di ci am ndam. jërëjëf sëñ Cheikh loolu day wax dëgg fi nga daan rek mooy lu mooy wax ji mooy maa xam loo xam ne kenn mësu koo def te kenn mësu koo woote ndax man damay dem élection waaye du ma jël ci keesu askan bi du ma jël ci keesu état bi man kat damay jëm woo ñi nga xam ne ñu la war a àndal ëllëg di liggéey Sénégal kenn ku nekk génne ci sa gafaka ñaari téeméer indi ko ñu boolante ko jéem ko demee élection loolu da ba état amee ba tey man maa ngi koy soog a gis wax dëgg fa yàlla ndax tey ñoom dañu am kees boo xam ne tey bu ñu amee élection dañuy dem tibb ci def ci seen i gasoil ak lañ war a def ci élection yi lépp muy ay milliards yu bëree bëri waaye ki nga xam ne dafa dajale ni moom ñun patriote yi ñun ñooy boole li ñu am ci lañ war a def gasoil ci lañ war a wër askanu Sénégal bi yëpp fu ñu dem lu ñu fa war a joxe suñu poste lay jóge du jóge ci poste état bi loolu moom yomb bariwul maa ngi ko soo gis depuis président nag fi jaar ba tey ba noppi mbooloo mu bari ba pare ñëpp na ñëw moom li gën a yéem mooy ñëpp ñëw parce que moom maa ngi dégg te waxe mu ne bis bi 18 heures jotee rek mu ne ñu ngi may wax ni 500 millions wàcc gum na te mi ngi wàcc ba tey te balaa dimanche war nañu am 1 milliard 500 millions soldats 500 millions soldats Ousmane Sonko dajale ko ci benn ngoon ñaata personne ñoo war na tee foofu fu fekkee ku nekk 1000 francs la joxe rek 500 millions waaw ñii jóge Kaolack ñii jóge Mbour ñii jóge ci ay dëkk yu fasarantoo ngir rek mel na jëmmi Ousmane Sonko kan mooy Ousmane Sonko soldat Ousmane Sonko de ku yàlla dimbali la rek am na loo xam ne moom suñu borom moo koy def ci nit dañ ko koy nangul waaw nit moom am na loo xam ne suñu borom moo koy def ci doomu aadama bi bu ko ci defee nag kenn mënu ci dara parce que àdduna nag mooy doxe noonu nit moom lu mu mën a doon parce que dëgg moom fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi ku li xaq wala kaana muran kon nañ xam ne Ousmane Sonko yàllaa ko may li mu am yàllaa ko teg fu mu nekk nañ xam ne nañ ko ko nangul te it ñu xam ne Sénégal fii mënuñu fexe ba tàqalikoo nañ jéem a ànd te nekk benn te booloo te maanaam kenn ku ne xam ne li nga war a am nga ko ba pare waaye li nga war a amit boo doon rey sa bopp doo ko am kon nañ nangu day noppal ñëpp. jërëjëf soldaaru Serigne Touba xam naa des na benn question boo xam ne moom laa la war a posé foofu lay tëjee muy débat public bi nga xam ne Amadou Ba woo na ci Ousmane Sonko te li tax mu gën a garab mooy bi mu ko waxee ci sens rek la Ousmane Sonko daal di bind titre ci page Facebook am wax na d'accord na ngir jàkkaarloo ak Amadou Ba def débat public boobu nga xam ne ñoom ñaar nga xam ne bëriwul lu muy am ak Ousmane Sonko nekk premier ministre nangu ko ci sansa nangoo jàkkaaroo Amadou Ba nan nga gisee gis-gis boobu ak interdit bi ñu ko interdit ndax war naa am noo ko gisee sa gis-gis. waaw débat public moom man bi ma ko liiree Ousmane Sonko bind ko ci page Facebook am daal di koy accepté matul maanaam quelque temps bu gàtt rek Amadou Ba tamit daal di ne ko jàppal bis ak heure ak date ma ne lii de yàlla bu mu am man sama xel man lii yàlla bu mu am. lu tax ndax li tax mooy dafay ñaar ñoo xam ne dañuy boroomi xam-xam Ousmane Sonko xam na Amadou Ba xam na te it dañoo jëm ci élection te élection yi ñu jëm nii dañoo bëgg mu set wecc
dara bañ koo xajamal kon nañ bàyyi maa ngi ñaan ñu yàlla bu am ba élection yi passé bu élection yi passé nag après su boobaa moom mën nañ def débat public su boobaa moom ñëpp dañ leen teewlu ñu xool fan la waa affaire yi féete mais instant bi daal nañ ñu ko may rek bàyyi ñu ba instant kii ba élection yi jàll si jàmm parce que loolu la ñu dëgmal te loolu mooy priorité bi taxaw instant bi jërëjëf soldaaru Serigne Touba jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo topp seen télévision Touba Mbella TV ñoo ngi jaajëfal Pa Ousmane Ba di liggéey bu am solo fii ci télévision Touba Mbella TV Mass Média ñoo ngi koy jaajëfal bu baax nekk fële ca Ndar waaye di liggéey bu mucc ayib liggéey bu am solo fii ci télévision Touba Mbella TV di ziyaare mbooleem ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci liggéey bi ñoo ngi ziyaare bu baax mbooleem groupe bi nga xam ne mooy groupe info Touba Mbella TV ay góor ak ay jigéen ak mag ay ndaw dajaloo fa kenn ku nekk li yittee mooy fexe ba seen télévision Touba Mbella TV télé askan wi yëkkatuku waaye bokk ci télé yu kawe yi mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje suñu beneen jotaay incha allah danañu dikkaat àndaat ak soldaaru Serigne Touba ci beneen waxtaan boo xam ne dana jëm ci beneen tomb wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu